أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. jërë ngeen jëf mbokk yi nuy teewlu fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew dal leen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne moom lañ jagleel 10e édition màggaluk xasida yi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou moom lay amal fii ci Dialibatoul Marakhib ci Touba Mbacké. bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahim wa lahul azmanu. mbokki xibaar yi dañ koy dooreek màggalu xasida yi bis bi nga xam ne ñu koy amal ci ndigalul xalifa général des mourides di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou mu jox ko Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mu ànd kook mbooleem waa ahlu xasida moom Serigne bi nag sant na kenn ci jëwrin yi muy Serigne Abou Mbacké moom Serigne Cheikh Sey ngir mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne ngir woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ci bés bi nga xam ne moo di màggalu xasida yi édition 2024 bi ñu fas yéene ko amal samedi dëppook le 7 décembre fii ci Dialibatoul Marakhib ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Abou Sey yi nga xam ne yëkkati na ko ci turu yi Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. dañuy soññ suñu bopp rek noonu ni ko Serigne bi diglee jëm ci bis bi nga xam ne yaakaar naa benn bis gën a ko màgg ci moom ndax moom ku ko xam ne yëngum yëpp dundam yëpp bañ ko xamee ba léegi génnul xasida yi ba sëriñ bi defal ko ci tawfeex joo xam ne ëmpatul kenn ci kaw suuf te bokk na ci lay dëggal tawfeex joo ji ak la ko jëmmal nag mooy màggal gi nga xam ne moom la ñuy defal xasida yi te mel na ne moom la ko sëriñ jagleel bis yi xasida yi bari na lool waaye màggalu xasida yi mu mel na ne moom la ko sëriñ jagleel loolu nag kon day dëggal loolu yi ma wax kon jàpp naa ne bisu bopp na boo xam ne ku ko fonkoon nga ko la mu gën a fonk ndax li mu gën a fonk tam doon aw sasam woo xam ne bay na ko te booyul ci tolub sëriñ bi mooy xasida yi kon nag bis bi nga xam ne moom la koy defal ngir di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa bis bu ko ñor la moo tax képp ku mu am moo xam ab soppe nga moo xam wëllëre nga moo xam mbokk nga moo xam taalibe nga mi ngi la ciy soññ di ñaan ñëpp ànd ko moom ñëpp ànd ko moom bàyyiwut kenn te kenn ko nit sa kem kàttan ak fa nga ca mën a jëf ak nga ca mën a jëf rek loo ci jëf rek rëy na ci moom xeebu ci dara ndax bis bee tolloo na ci moom xasida yi nag ku ne xam na ne mooy lépp sëriñ bi te jàpp naa nit màggal gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woteel day mel ne manes naa wax ne sax ni ko sëriñ bi waxee day mel ne borom ki taxoon ñi bind xasida yi moo ko njëkk màggal ndax yaa rabbana salli ala man kasali xat xasala muhammadin man bajala xasaidi wa sallimi kon day mel ne sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk màggal xasida yi. mu nekkoon kàddu yi Serigne Abou Mbacké moom Serigne Cheikh Sey di président comité de pilotage màggalu xasida yi mbokk yi dañuy wéyal xibaar yi fii ci Dialibatoul Marakhib ñi nga xam ne ñoom lañ dénk lu jëm ci wàllum liggéey bi muy organisation bi amal nañ visite de terrain ndax bis bi màggal gu mag la goo xamante ni nit ñi dañu bàyyi ko fu ne moom moo tax nag ñoom ñu nemmeeku bërëb bi nga xam ne fi la ñuy amalee màggalu xasida yi xool yan matuwaay la ñu war a jël ànd ceeg mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci commission yi ngir xool bërëb bi ndax li nga xam ne moom lañ ci war a dolli ci ay jumtukaay ngir mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ñu mën a nekk ci nekkin wu mucc ayib ba amal màggal gi ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ci fànn googu ba léegi mu jëm ci wàllum aménagement ñi nga xam ne ñoom lañ dénk fànn gu ni mel ñoom it amal nañ liggéey bu am solo jëm ci installation yi nga xam ne moom moo di bâche yi ak bërëb bu ci nekk la nga xam ne moom lañ fa war a def ngir waajalee ko màggalu xasida yi kenn ci jëwriñ yi muy Serigne Saliou Gueye yëkkati na ay kàddu indi leeral ci aménagement yi nga xam ne jot nañ ko def fii ci Dialibatoul Marakhib ñu ànd teewlu kàddoom. plan aménagement bi nag dafa am ci biir daara ji maanaam biir daara kër xasida yi ak ci biir kër xasida yi bu dee ci biir kër xasida yi xam nañ ni am na ñetti mbaar yoo xam ni bu ci ne mën na
wala ëpp na 1200 mètres carrés mbaar yooyu nag fi la ñuy dalal góor ñi waajal nañ ci lu mat ñeenti bâche 1000 mètres carrés yoo xam ni benn bi day nekk boo duggee rek à gauche fa la ñuy dalal kilifa yi ci boppam beneen bi day nekk ci ginnaaw kër mbaaru soxna Astu Gaawaan bi yeneen ñaari ci des day nekk ci digg bi nag liñ ci waajal mooy ñetti pàcc lañ ko def pàcc bi nga njëkk a jot rek boo duggee fi la sëñ bi nekk moom lañ waaj espace ziar am na beneen pàcc bu topp muy conservatoire maanaam kuréel xasida yi fa la ñuy daje pàcc ba ci ginnaaw nag mooy moom la ñu waajal cérémonie de clôture bi bu dee ci wàllu aménagement yi ci biir tamit waajal nañ ci ñetti commission yoo xam ni jàpp nañ ni mënut a ñàkk ci liggéey bi lu mel ni apro ak collation xam ndox moom fu nit daje dañuy soxla lu naan café kon ñetti commission yi daal lañ jàpp ni ñoom dañuy am base ci biir kër xasida gi kon apro lay doon café ak waa collation bu dee ci wàllu biti kër xasida gi bu dee jëm Saalum kooku foofu lañ waajal ñetti bâche yu 1000 mètres carrés yoo xam ni soxna yi fa la leen dalal ñu booleeg ay espace toilette publique bu dee ci sow kër xasida gi jàpp nañ ni fa la ñuy def waañ wi nag mën naa nekk waañ de distribution maanaam séddale ay ñam mën na nekk waañ woo xam ne ci la ñuy toggee boo xoolee tamit li wër kër xasida gi bootal nañ ko 4 poste de santé bu dee ci ñaari ñi ngi nekk ci penk bi ñaari ñi ngi nekk ci sow bi bu dee ci wàllu maanaam aménagement ñi nga xam ne dañuy ñëw ci bisu xasida bi di yaxantu foofu tamit waajal nañu espace boo xam ni maanaam penku kër xasida gi penku gi sës kër miiru sëñ Buso boobu waajal nañ fa benn 1000 mètres carrés boo xam ni képp koo xam ni da ngay si yëngu ci wàllu jënd ak jaay fa lañ leen waajal incha allah ñu mën fa xam ni duñu yàq circulation bi waaye tamit lépp képp koo xam ne bëgg nga yittewoo la ñuy jaay rek nga dem fa. mu nekkoon kàddu yi Serigne Saliou Gueye doon ñëwaat ci aménagement yi nga xam ne tàmbali nañ ko fii ci Dialibatoul Marakhib di waajal màggalu xasida yi ba léegi ci xibaar yi bokk na ci wàccaay wi bés bi nga xam ne dañ koo jagleeloon set setal maanaam yeesal fii ci Dialibatoul Marakhib setalaat bërëb bi waajal li nga xam ne moom moo di màggalu xasida yi loole nag amal nañ ko ci teewaayu ko mbooloo mu takku rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di daayira Xidmatul Xaddim ñoom nag ñu jëloon ay matuwaay yu am solo ak ay dispositifs yoo xamante ni setal nañ fii ci Dialibatoul Marakhib lépp rek ngir waajal màggalu xasida yi kenn ci jëwriñ yi am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci mbale moomu ñu ànd teewlu ko. ginnaaw ndigal yi nga xam si nii jëlee woon nañ ko ci Serigne Hamsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou mu wàccoon ci kaw daayira Xidmatul Xaddim mbooloo mi nga xam si nii ñooy setal mbooloo wër jumaay Touba guddi àjjuma gu ne ñu ànd ko nag liggéey yi nga xam si nii doon nañ ko amal ci activité yi nga xam si nii mooy jumaa yi waaye boole kook bis bi nga xam si nii moom la Serigne Hamsatou woote woon ñu ànd ko kuréel yi nga xam si nii ñoom lañ seqal dëkk bi buñ ci tuddee kuréelu Xidmatul Xaddim bu Serigne Mbacke Boussa Miftahul Xuyoor ak mboolem association yi ak mboolem xasida yi ak ahlu murit ak mboolem soppe yi nga xam si ni sopp nañ xidma ak soppe Serigne Saliou kon xëy na bu limee danañ jum waaye mboolem woote bi fu mu àggoon rek wuyu si nañu ginnaaw loolu nag jëwri ni amoon kàddu yi cant ak ngërëm ngir lan taxawaay bi nga xam si amal nañ ko ci bis bii ñu amaloon tey fii ci Dialibatoul këru xasida yi ku gis xëy na image yi da nga xam ni kon liggéey bi ñu ne def mënut a woon a ñàkk am na solo waaye nag li ko waral mooy bis bi nga xam si moom lañ dëgmal muy bis xasida yi moo taxawal ñu ñëwoon doon ko wàccaay ngir lan yeesal ko ba nga xam si nii képp ku fi ñëwit xëy na fuñ la dalal da nga fa mën a. mbokk yi ba léegi ci fànn googu la ñuy desandi muy bis boobu nga xam ne ci lañ doon seetal fii ci Dialibatoul Marakhib di waajal màggalu xasida yi ñu amaloon ko nag àjjuma ji nga xam ne moom la ñu weesu. Touba ca kanam bokk ci kuréel yi nga xam ne ñoom it am nañ ci taxawaay bu am solo ñoom indi woon fi ay jumtukaay yu am solo doon waajal bis bi ci seetal ko waaye tamit waajal li nga xam ne moom moo di yoon yi ngir dem beeg dikk bi lépp mën a yemb fii ci Dialibatoul Marakhib kenn ci jëwriñ yi Touba ca kanam yi muy Serigne Moustapha Dieng am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci matuwaay yoo nga xam ne Touba ca kanam jëloon nañ ko fii ci bis bi ñu doon seetal Dialibatoul Marakhib ñu teewlu ko. bis bi mu koy waajal ba tey def nañ ci ay réunion yu bari waaye nag ajjuma bii nag
dafa tombe woon ak nag nu war a setal li wër mboolem daara ji ak biir daara ji aménagé ko def fi li ci war lépp loola nag bi mu amee te sëriñ Xamsatu joxe ci ndigal da cee tàllal loxo mboolem organisation yi nga xam ne ñoo ne ci Touba ak li ko wër te mu xam ne nag jëmmi Touba ci kanam moom daa mel ne alalama ndax sëriñ Habibum Sëñ Fallu mi nga xam ne moo ko jiite mook sëriñ Xamsatu ñoo ci yem benn wàccuwaay bi mu ko wootee muy setalit la ca war Touba ci kanam lépp def na ko ndax mbooleem équipement bu mu am muy logistique gu Touba ci kanam lépp déployé nañ ko andi ko Jaalibatul Maraaxib ñu ànd ak sëriñ Xamsatu ci waajtaayu bis bi ba lépp yéwén na mboolem ni ko sëriñ Xamsatu bëggee woon sëriñ Habibu Mbakke ànd nag Touba ci kanam indi logistique bi def ni ko sëriñ Xamsatu sàkkoo woon ba lépp aw yoon ànd ko comité pilotage bi. màggalu xasida moom daa mel ne lu fi yàgg am la te at yi mu am yëpp nga xam ne jëmmi Jaalibatul Maraaxib moom daa mel ne 2019 lañ ko mujj a def waaye la ko jiitu woon it su ko masaar jàpp nii ci Touba ci kanam di taxawe noonu la cee taxawe ba bés bi jeex incha allah yi nii ñu taxawee ci mbale mi indi logistique bépp mbooleem jumtuwaay boo xam ne daa mën a yéwénal li wër daara ji ci ay waajtaay mbooleem machine yooyu ñëw nañ def nañ ko ni ko sëriñ Xamsatu bëggee woon waaye nag day wéy ndax fii may waxee ak yow tey jii rek ci mbirum taxawal bâche yi nga xam ne moom lañ war a defee journée màggalu xasida gi Touba ci kanam mi ngi ko ànd ak ñoom ci ay giri yoo xam ne ñooy taxawal bâche yi ànd kook personnel boo xam ne ñooy ànd ak sëriñ Xamsatu ak comité pilotage bi ci lépp loo xam ne day yéwénal bis bi lu mel ne ay oto citerne yi nga xam ne ku ne xam na ne diggante taliba ak daara ji ku ne xam na ne rang la te loolu dana laaj beneen logistique boo xam ne day doon ay oto citerne yoo xam ne dañ koy arrosé ak li wër daara ji ba nga xam ne pënd bi ku ne xam ne ku dajale mbooloo ci mama bi faw mu am poussière bu bari loolu it incha allah Touba ci kanam am na yéene ànd kook sëriñ Xamsatu ak comité pilotage bi ba lépp loo xam ne lu ñu war a def la ci bis bi incha allah Touba ci kanam dana ko ànd ak sëriñ Xamsatu ak comité pilotage bi incha allah. bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahul azmanu. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu teewlu lii lañ leen indiloon tey jii ci premier numéro xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee mu jëm ci wàccaayu màggalu xasida édition 2024 bi ñu war ko amal samedi dëppoog le 7 décembre fii ci Jaalibatul Maraaxib dig leen daje incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf. a'uudu billahi minash shaytaani wa tayyibal mamarkal awtaani. bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahul azmanu.